ngay ziar. yaa ilaha illallah waxtu bi léegi mu jot. ndeysaan. loolu. alaaji Baba Kara ngi nii. Sakop seen jarbaat naka ngeen ko waajalee. waaw taw bi ndam rek. Sakop a ngi di ci Babacar. non yaa ngi ci Babacar tey Sakop nit ñi namm nañ sa bës depuis yaa ngi match ba léegi gisaatuñu Sakop mi ngi toog jàpp. maa ngi nii rek nekk si lutte simple bi rek. ci mbapat yi quoi. waaw waaw léegi gars yi waxaguñ dara. non gars yi waxaguñ dara. Sakop lan mooy problème mu Sakop mbëri ñooy moytu wala. est ce que dawul loolu ndax man moom moytu ma kenn. mais Sakop peut-être que mënul bokk ak Pokola bés wala dara mais Sakop bés yu mag yi di ñëw war na am ci xale yi ñoo xamante ne war nañ mën a bëri. non loolu du problème ay bokk Pokola bés wala bokk Awa bés loolu du problème. sama pare woon na pour bokk ak Pokola bés. booy kee rek jéem kee rek sax bokk nañ bés. waaw mais xanaa looloo gën a métti papa ak doom bokk nañ bés mooy loolu. mais bari na ñuy waxtaanee sa combat ak Petit Lo. moom mu ngi si dara moom mooy loolu su yegsee rek suñu waree bëri damay bëri moom loolu moom du sax échec waaw. non Sakop kon xam na ni dina bëri Petit Lo. non force la loolu. loolu kay force la. gis nañ la tamit yaa Pape Ndoye keroog nga taxaw ne ko na ñëw ñu bëri. waaw waaw loolu ay combat la ba tey ay Jackson ak Tidiane Faye Nandi Fall man ñëpp laa bëgg a bëri parce que damay ut xaalis. waaw Tidiane Faye Nandi Fall ñëpp. parce que Jackson ñoom ñëpp bëri amul combat yi ñëpp ñu saf daal dañ ñëw. muy loolu lay kontaan. damay ut xaalis. mi ngi noonu Sakop Balde Zil Balde ngi noonu moo andi tey doomam Babacar Balde waaye Doudou dégg nga li Sakop Balde wax Nandi Fall ak Tidiane Faye kuñ ko ci jox pare na pour bëre Sakop mel ne xale yi mooy tonte bi dafa am seen biir. ndeysaan waaw Ali dafa naa ni Sakop dafa nekk si yoon te xam nga mbër bu nekk si yoon moo gën a metti jël ba xam nga loolu. dëgg la lu fa fekk dafay fa. wax na lu am solo. waaw nee na xam na ni moom Petit Lo tôt ou tard dañuy bëri. laa ilaha illallah loolu combat jànk la. combat jànk la Babacar Balde ngi noonu. anam alaye maam doomi Zil Balde sama mbër kay Babacar Balde moo gën a yaru ci mbër ndeysaan bind Falaye Balde ba la yor ni mu yaroo noonu la saxee day xeex ba dëggu boîte vocale moom Babacar Balde xaritu Papa la li mooy hiyo xaritu Baba yoo la woon waaw moom laa la wax da laa jaaxal moo tax nga ree xaritu Baba yoo la waa hiyo boo ko tëggaloon léegi mu dem ay hiyo wëlëre Baba yoo la woon yaa ñëw gunge sëtam waaw noonu la demee hiyo mi noonu ndeysaan xaritu Falaye Balde la woon xaritu Falaye la ñoom ñaara daan ànd lamb ndeysaan tey Falaye ñibbi na bàyyi ko leen njaboot gi ma nga noonu di bëre sëtam bi Sakop Balde ndeysaan ay hiyo ay Souleymane Balde ngi noonu Souleymane Balde ngi noonu duud lu muy lijjanti nii doomu mooy bëre tey doomu mooy bëre Babacar Balde ndeysaan moom ay mel na ni muy andee am di ko andee Sakop noonu la andee doomam walaay Souleymane Balde la muy laqati nii la laa jëm fa ñu def xanaa gisoo ki toog ci cumukaay bi doomam la tey Malick Balde Malick a ngi ndeysaan mooy sunu xarit bi ko soo ak a baax ceera ngi noonu ni jaayi Babacar la walaay moom yaayi Babacar bokk ndey ak baay moo nekk Europe bokk kii déedéet maalaw ngi noonu ceera ngi noonu rajaxe ay rajaxe ngi noonu waaw mais père lan lay def si ginnaaw Ali day tekki fas yi
wala day takkaat heure bi du heure tekki heure takk la. lu tax la day yeew si ku muy yeew nii. ay waay kaw lay Malick Baldé ngi noonu. Malick bi ñu lay ziar. ndeysaan laa ilaaha illallaah. xaw ma ko. waxal. ay mbëru Lamine maa ngi lay ziar. maa ngi lay ziar bi naka moom. waaw. waaw waaj rek incha allahu rabbi di ñaan yàlla defal ñu ndam ci kàttanu yàlla. waaw ku xam Fourrière moom xam ne dafa bokk ci làmb. waaye incha allahu rabbi fa ma daan jaar ak gars yi rek laa bëgg a jaar ak adversaire am yàlla may ko ndam moom ndam lu seen guyu ci kàttanu yàlla. incha allahu rabbi. waaw bëri bi moom incha allahu rabbi lu ma am rek jël moo xam mën a jeexe ci xeex moo xam na jeexe ci bëre mais li mel l'essentiel daal ñaan yàlla may ma ndam te incha allahu rabbi dugal naa ko foo xam ne nii incha allahu rabbi dana am ndam ah waaw loolu nag surprise la. maa ngi noonu Fourrière Doudou yéen a ngi noonu. ay doomu Grand Yoff la. ay Fourrière champion bu mag la moom itamit. ay la ca Grand Yoff noonu ak concentration bi. du doxal ci Fourrière. nag bu mag la. du yàqu ngooñ du yàqu ngooñ. dafa retard si lamb. ndeysaan. waaye dogal ak yàlla. bërekat la. bërekat la. boo ko xoolee xool bind bi xam ne Fourrière bërekat nag bu mag la maa ngi Serigne Ba ngay ree rek. maa ngi gis gët sëm ba Lamine. Serigne Ba ngay ree rek gët sëm la Lamine. ay Lamine ma ngay ree rek. kaay la ñu dem.